salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indil la mbir mu am solo mbir mu am njëriñ di wax ñëpp nañ ko bàyyi xel ndaxte am na nu muy demee vidéo bi dañ koy supprimer kon attention na ngeen ci bàyyi xel bu baax kii dafa secret bi dafa violent lool dafa agressif si secret waaw képp koo xam ne nit daf laa yoreel bor te la koo fay wala bor bi jaaxal la lool dafa neexut école jot say doom war a inscrire nit téye sa alal te la koo jox lii nag dafa doon secret boo xam ni dafa am njariñ te am solo tey si suba laa taw a am jàmm ne faaw ma jox ko ngir ñëpp jariñ ci ndax yenn yi dafa ñaaw muy nekk ci réew mi nit ñi di ko defante seen biir tey jii nag lii képp koo xam ni jëfandiku na bor bi doon 1 milliard mu neex ko mu naqari ko ak lu mu am gàllaaj da nga ko jàpp dana la fay waaw muy góor di jigéen di mag di ndaw ku la mën a ameen te la ko fay jëfandikoo secret bi mu doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ di wax ñëpp nañ ci bàyyi xel ndaxte doon na mbir moo xam ne bugguma di ci ñëw di ci ñëwaat te am na nu muy demee ñu dund waaw ndaxte dafa doon secret boo bugguma nit ñi moo tax hésité xaw na cee am waaw ndaxte dafa am secret da ngeen di toll fenn foo xam ne ci jàngale bi du ñëpp ñoo yor yenn jikko waaye li ñuy def dañ koy def te yàlla rek tax bàyyi defal yàlla lañ ciy doon kon nag ma bëgg ñëpp nañ ci teewlu ndaxte doon na mbir mu am solo mbir mu am njariñ doon secret boo xam ne nit lu mu la mën a ameel wala wax koog yow ba mu dee ba noppi ne du ko def mënul ne waaw muy góor di jigéen di mag di ndaw waaw kii nag dafa doon secret boo xam ni na ko ñëpp jëfandikoo koo xam ne dañ la ameel bor bi jaaxal la lool ba noppi nit ki ameel la ko di la dawloo gars yi bu ñuy leb day neex loolu wax gi waaye pour ñu fay def la noonu sëriñ bu ñu xam yóbbu na dugg fu ka neex waaye xaalis boobu moom dala koy jox waaw liñ ma ko jàmb dafa bëri diw jël na sama dañ ma koo jàmbata ba ma jàpp ni léegi lebale te dafa daganatut waaw tey nag ñu indil leen si mbir mu am solo mbir mu am njëriñ kon ñu àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëriñ bi alhamdulilahi rabbil alamin ñu boo rek sëriñ bi jërëjëf sëriñ bi muy seen lépp tey ëllëg soxlu mu dara loolu moom tey salaamaaleykum YouTube ginnaaw bañ leen ñoo sant leen siyaar leen di leen ñaanal nag di sàkku ci yéen ñaan nag di leen baalu àq nag ci gàmmu gi di leen ñaanal lépp luñ ci def ci addi yenent bi rek yàlla na ko yenent bi nangu ci barki sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal ñu xéewal ci suñu feet wi ñu weesu li teguwaat ba muy dikkaat rek képp ku fi amaat soxla si diggante bi yàlla faj ko képp koo xam ne mu ngi séentu dara yàlla doxal ko mbiru àdduna yeeg yëpp waaw muy élèves yeeg gone yeeg ñëpp waaw yàlla defal lépp ñëpp rek waaw di nuyu ñëpp nag di leen sant bu baax nag di leen wax ni bés bu nekk duñu wéy di indi li leen ni amal njariñ di wax nag ñi nga xam ne dañoo bees ci chaîne bi nañu abonné like vidéo yi ndax ñuy mën a jot ci vidéo yi waaw ndaxte tey la tey waaye suba moom kenn xamul luy xew kon abonné leen bàyyi xel vidéo yi bu baax di nuyu ñëpp nag di sant ñëpp tey nag secret bii nag ñu leen indi dafa doon secret boo xam ne dafa am njariñ lool si wàllum bor parce que gars yi moom benn mbir moo ci am moo tax dee leen bàyyi loolu yéen it xel gars yi bu ñuy leb dañuy neex làmmiñ lool waaye pour ñu fay leen problème kon yow bàyyil xel bu baax ki lay leb si bu ñëwee rek bu commencé wax ji commencé bëri defal attention ndax boo leen di leble yéen a ngi doxee ak yërmande waaye gars yi bu ñuy fay problème la ci ñoom waaw dafa mel ni lañ lay fay lañ la bëggatul yéene lañ ci amatul yii nag dafa doon yoo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo te duñu weranteeg nit ndaxte léegi ñun Sénégal xamuñ ki tooñ waaw foofu de réew moom lañ toll waaw li gën a métti nag mooy lebal sa mbokk ki waroon a sàmm sa alal jël ko def ko ni alalam moom tey moom ngay lebal te di ci am gàcce moom ngay lebal say doom war a inscrire mujj gi si fitna ngay nekk ak moom ba noppi nag mu boole ko nag wax ju nekk nag mu indi ko lu ñor ak lu ñorul defoon nga ma lii defoon nga ma lële ba yow affaire yi mujj gi dalay àgg foo xam ni di àgg si ñoo xam ni bëggoo woon ñu dégg ko waaw loolu dafa métti ku ko dundut rek mënoo koo xam kon nag damay wax nag ñi nga xam leble dafa baax dafa barkeel ba noppi dafa am tiyaaba yu ci am kon nag ñi nga xam ni ña ngi leb te tëw a fay ña ngi yàqal ñi mën a fay kon na nit ñëpp di bàyyi xel loolu waaw bëri na koo fi dégg ak ay milliards ci leb la ko amee waaw kon nit ki boo ko lebee na nga ko fay
ndaxte loolu lu dana tax ëllëg ñu seedeel la lu rafet. kon jikkoo dafa baax lool te àdduna saxul. waaw secret bi nag mu doon mbir moo xam ni yomb naa jëfandikoo li muy aju mooy nga bàyyi ko xel te teewlu ko. day am mbir yu ñuy soxla waaye nag na nga koy soxlaa ak na nga koy wutee laa la bëgg a wax mu leer nañ. ak it dafa am jamono joo xam ni nga ko mën a wut te jamono jooju bu weesoo na nga ko war a wutee mën na des. waaye nang ma déglu bu baax da nga xam na nga koy wutee ba noppi dara du ci des. yi nga soxla mooy ndoxu géej moom ngay wut. waaw danañ la wax ban bés mu nga koy ut moo gën wala ban waxtu moo koy ut moo gën. bu yooyu yëpp nag amul nga am ngànt léeg-léeg mbir soxla day toll fenn foo xam ni ngànt day ñëw boobaa mën nga koo jëfandikoo ci beneen bés bi doonu bésu àjjuma biñ koy sabab. àjjuma nga koy wut waaye léeg-léeg soxla day toll fenn foo xam ne doo ko mën a ut àjjuma kon beneen bés boo ko ut it day baax day barke. loolu man maa la ci jox personnellement ndigal dégg nga. bii sunguf sii ngay gis mu doon sunguf su bari njariñ. waaw kii sungufu looro la mooy looda moom saalum mu ne ma looda waaye looro la dégg nga. sungufu looro ngay ut ak sunguf bii doon sunguf su am njariñ muy sungufu pamaji moom ngay wut dégg nga. boo amee sungufu looro am sungufu pamaji bi nag xobi ngay ut dégg nga. sungufam soo demee ñuy jaay garab rek ne leen ñu jaay la sungufu pamaji jaay la sungufu looro boo ci am xas mi rek baax na wala reeni boo ci am sungufam baax na boo amee sungufu xobi baax na. waaw foofu nit ñi ñu bàyyi ci xel bu baax. soo sa noppee nag nga ut ay peesu juróomi dërëm ngay wut ba mu mat juróomi pees muy peesu 25 francs ngay wut ba mu mat juróomi peesu 25 francs moom ngay wut dégg nga. bu ko defee boo amee peesu 25 francs yi ba mu mat 25 francs pees yi boo ko amee léegi nag moom ngay wutee ndoxu géej gi moom nga koy jëndee. nga dem yooru ajjuma géej bu nekkee tombee nga mbir mi ajjuma di nga ko mën a muñ ba ajjuma nit ki mën laa fay. nga dem yooru ajjuma noonu lañ koy liggéey secret bi. boo ko mënut a dem yooru ajjuma nag nga dem bés bi nga xam ne soob nga ko ca yoor mooy waxtu bi nga xam ne naaj bi ma ngi tàmbalee tàng dana ko génnee de mu neex ko mu naqari ko. léegi bu ko defee nga agsi ba ci vague bi nga agsi ba ci géej gi nga bàyyi ba vague bi di ñëw. bu vague bi di ñëw vague mooy uul am na ñu koy woowee uul dégg nga. vague bi buy ñëw nga ne bisimilahi rahmaani rahim sànni pees tànk ci ndox mi daal di taxawaat bàyyi vague boobu dem. beneen vague buy ñëwaat nga ne waat bisimilahi rahmaani rahim sànni ci ndox mi tànk ci ndox mi. heure boo sànnee juróom ci vague buy ñëw waxuma la buy dem heure boo sànnee juróom rek dangay tànk ci ndox moomu. waaw loolu dafa war a leer. vague boo xam ne yow seen nga ko ni yaatu na rek nga ne bisimilahi sànni benn pees tànk ci ndox moomu. vague bi balaa moo dal wala buy dal nga sànni pees tànk ci ndox moomu moo xam ci tefes gi nga taxawee moo xam dangaa dugg ba ci biir ndox mi. beneen vague buy ñëw nga sànni pees tànk ci ndox mi. waaye boo ma déggalee dangay dem ba ndox mi yam la ci sa oom bu nekkee ñame nga géej bu la ndox mi yamee sa oom nga taxaw foofu vague buy ñëw nga sànni sa pees nga ne bisimilahi sànni tànk ci ndox mi. noonu nga koy jàppoo di ko jàppoo noonu ba am juróomi tànk am juróom sànni yi doon juróomi yoon. ndox moomu ngay jël nga ñëw sa kër nga jël sungufu pameji bi nga def nga jël sungufu loodo bi mooy looro nga def. boo defee ñaari sunguf yi nga jël boo si noppee nga jaxase ko ba mélange bu la neexee nga xooj ko mu yendu. léegi nag nga tiim nag ndox mi nga jàng faatiya bu sell bisimilahi rahmaani rahim faatiya ba wala daalin amin nga teg si lii ma lay wax muy jat la
danga naan alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi asaabil fayma yaa ngi koy dégg bu baax alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi asaabil fayma nga wax ko juróom-ñaari yoon wala ñetti yoon nga wax diw doomu diw boo xamee turu yaayam boo ko xamul nag nga ni diw xalaat sa xel mi ba ngay wax diw na fekk moom mu dem ci diw moomu bu mu dem ci beneen diw mu bokk ak tur nga ne diw doomu diw boo ko xamul nga xalaat jëmmam moom nga ne sama alal ji nga ma yoreel nag ma ko fay te tànk boo ma ko fayut bul am jàmm alam tara kayfa bi du àgg boo àggee si fa'ala doone fa'ala danga naan fayma waaw nga ne diw doomu diw fay ma sama xaalis ji bul am jàmm bul nelaw bul yeewu bul jug bul wax ak nit bul def dara bul lekk bul naan bul dem fenn tànk fayoo ma sama alal ji nga ëf ko ci nga jël ndox mi taxaw fu dëgër sangoo ko fa waaw bu la neexee nga sangoo ko fa benn jotaay bu la neexee nga sangoo ko fa ñaari jotaay taxaw fii sangoo incha allahu rabbi du am jàmm tànk alal ji nga xam ne ma ngi la ko yore joxu la ko waaw mbir mi nag doon na mbir moo xam ni waaw baax na yàlla barke lépp waaw di leen wax ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am njariñ yu am solo jërëjëf mucca ngos